Assalamualaikum mbokki andal sen sen youtube daari alquran ñu leen di nuyu di leen ziaré way tamit di leen bal haq di leen bal di ñaan yalla boy ñu bal jéggal ñu suñu bakkar nangul ñu suñu jaamu mbokki comme ni nga baax def sen ñu ci leçon yi di la wax bu di abonné ko nga abonné sen youtube daari alquran di leen jaa defal baaxa baax ci bay xel ak abonné gi ak ñi nga xamanteni ñi ngi commenté rek j'aime vidéo yépp bayuñu kenn kon ñu dem ci table bi xol tay leçon bi lan la xam ngeen jàng nañ suratul falaq suratul nas suratul ikhlas tay ñu jàng suratul masad am ñu koy wax suratul lahab muy saar boo xamanteni mi ngi wàccoon ci waay ji ñuy wax abi lahab kon danañ ko tudd si biir saar bu ko defee ñu jéem ko jàng mu nekk saar boo xamante tamit bu doy waar comme nañ ko gisee si table bi boobu ñu gis mooy suratul masad suratul masadi makkiya makkiya la moom makk la wàcc kon suratul masadi makkiya suratul masadi makkiya بسم الله الرحمن الرحيم تبت كي سده دا فام سده تبت دا فام سده غيس ني سده غوغ موتاخ دا نكاي سده بام دغور تبت دا نيو بي ستوب غاني يدا دا فام خيت غيس ني يدا بو غيسه داغي امنا لين الف بو دندك موم بو خن فام خيت بو نيك سي كاو كوك موي خيت بي نكاي خيت بو باخا باخ يدا ابي لهب abi lahabiw wa tab gis nga abi lahabiw bin gis nga bo xoy ñaari maslam mais dañ koy boole ñam ñam ak waaw melni ku leen boole abi lahabiw biw wa tab wa tab gis nga wa tab dafa am sidda motax dañ ci taxaw deugur mom wa tab kon mu nek tabbat yada abi lahabiw wa tab tabbat yada abi lahabiw wa tab ma akhne ma gis nga mom dafa am xëc bu baaxa baaxa baax ma gis nga maagi ma akhne anhu maluhu maluhu ñu bari na malahu waaye nekkul malahu malu maluhu wa ma kasab kon ñu seetlu ko baax ma aghne anhu maluhu wa ma kasab ma aghne anhu maluhu wa ma kasab ma aghne anhu maluhu wa ma kasab sayasle nekul sayasla de sayasle naran sayasle naran zaata lahab sayasle sayasle naran naran zaata lahab sayasle naran zaata lahab wam gis nga dang koy boole wam ra'atuhu wam ra'atuhu wam ra'atuhu hammalatul hatab wam ra'atuhu hammalatul hatab fi jidiha hablum hablum min masad fi jidiha hablum min masad fi jidiha hablum hablum min masad kon bu ko defee ñu jaaraat si suratul masadi makkiya bismillahi rrahmani rrahim tabbat yada abi lahabin wa tab tabbat yada abi lahabin wa tab ma aghne anhu maluhu wa ma kasab سيسلي نارا ذات لهب سيسلي نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد كون فيديو بلا لون دي نجاب داير بلا باخ باخ بلغتي بين فيديو ان شاء الله ربي يا نجاب